sunu xarit yeeg sunu àndandoo yi ñoo ngi leen di teralaat encore ci sunu émission bi ñuy am di ci wax ci mbirum météo ci mbirum surtout changement climatique def nañ bi mooy sunu ñetteelu émission ñu bëggoon bii paa nag ñëw nag waxtaan ak yéen ci jeexantal yi nga xam ni moom la coppite jamono yi ñu wax changement climatique di am ci dundu doomu aadama waxoon nañ ci émission yi la passé ne boo xoolee coppite jamono ji ñu koy woowee changement climatique boo gisee li muy indi mooy tàngoor ndax gaz yi dañuy téye tàngoor bi tàngoor boobu nag mooy yokk tàngoor boobu la ñuy wax coppite ci jaww ji ñu koy wax changement climatique léegi nag tàngoor boobu dafay am ay jeexital yu bëree yu am suñu dund bi ci njëkk mooy tàngoor bi dafay yokk gis nañ léegi nii dafay gën di tàng boo xoolee période tàngoor dafay gën di tàng booy xool am nañu naan ay vague de chaleur am période tàng yu méttee métti boo xoolee sax léegi période seddaay sax day du yàgg boo xoolee am nañu sedd yu métti yu ñu ko xam da nga daan sàngu ci mbàjj ak yu mel noonu rarement nga koy gis ndax lépp mooy changement climatique la ñu commencé di dund beneen bi ci des mooy tàngoor boobu nag dafa am jeexintal aussi ci feebar yi xam nga feebar yu bëri yoo xam ni dafa lënkaloo ak jaww ji donc jaww ji bu gënee tàng rek feebar yooyu di gën a bëri ci jamono nañ jël benn exemple rek nañ jël sibbiru boo xoolee yoo moo koy joxe yoo boobu nag dafa soxla ay dëkkuwaay yoo xam ni dafa méngoo ak jaww ji mooy ndox mooy tàngoor ndax moo tax boo gisee sibbiru ñoo ngi koy am waaye dinaa nawet bu nawet ñëwee ne sibbiru li gën a bëri ndax sibbiru dafa soxla yooyu nag bu coppite amee ci jamono ji nag ndox mi day gën a bëri tàngoor bi gën a bëri te yoo bi nag ni muy dundee tàngoor bi muy gën a bëri rek des fois bu dee jéggul yenn day yi yoo bi mën naa dund nu mu gën a gaawee maladie bi aussi bi muy développé ci biir aussi gën a gaaw yooyu moom mooy tax ba feebar yi mel ni feebar sibbiru gën di bëri wala zone yoo xam daal ñoom sibbiru commencé di ko am parce que boo xoolee dëkk yu sedd yi boo fa demee doo dégg sibbiru boo demee ay Tugal ak yu mel du dégg sibbiru ngir loolu te nag coppite jamono day commencé soppi nag ci tàngoor bi moo tax feebar ay yeneen feebar yoo xam ay dengue ay yeneen feebar cardiovasculaire li ñu koy wooyee dafay am ay jeexantal ci nit ki moom moo tax benn coppite ñuy gis ci jamono ji mën naa am jeexantal yu bëree bëri ci tàngoor beneen bi ci des mooy ni ñuy wax naan ay daay ay dëddu ay sécheresse n'est-ce pas bekkoor yu mel noonu day gën di bëri boo xoolee léegi raar nga gis baykat boo xam dina bay ba mbayam jeex du gis benn bekkoor bu ndawaan boo xam day xew te bekkoor yooyu dafa am jeexintal ci askan bi ni muy dunde parce que yow da ngay mbay sa bay yaakaar ni baax na nga ji yu mel noonu mu dem ba ci digg bi daa am benn tekkaaral bi nga xam ni coppite jamono yi moo koy indi doo indi ay problème yenn feebar yi nga xam si day ñëw aussi ci garab ci gàncax gi feebar yu bëri yoo gis ci gàncax gi li koy indi mooy des fois température dafay changé cóolóol bi muy humidité bi daal di changé yooyu indi feebar yooyu donc feebar yi day gën a bëri donc dafay am jeexintal ci askan bi ak ci aussi gàncax gi jeexintal bi gàncax gi dafa am beneen jeexintal bi indi ci nit mooy koom-koom bi dam dox parce que ñi nga xam dañuy dund ci loolu bu jamono ji di changé day indi beneen problème bi nga xam dañu mën a am lañ daan am koom-koom bi liñ daan mën di am comme récolte duñ ko mën a amati donc indi benn jeexintal bu ñu am ci ñoom yu mel noonu ak aussi mbënd mi boo gisee ba gën a bëri léegi bu njëkk ba dañu am at yoo xam ne am mbënd am yoo xam ne at yoo xam ne dañu naan at bi at bekkoor la mais loolu at bi boo gis même bu taw bi bëriwul sax day gis ay mbënd yooyu nag ñu koy wax phénomène extrême ci tubaab dafay gën a bëri ci changement climatique coppite jamono day indi yu mel noonu day indi ay dënnu ay taw yu méttee métti ay taw yu fort yu mel noonu boo gisee sax dafay dégg lu bëree bëri ñaan diw dënn bi daan na ci moom yu mel di gën a bëri yu mel noonu looloo koy indi beneen jeexintal bi am sax mooy jeexintal ci géej gi boo xoolee géej gi day gën a topp si day gën a wàllu si ñi dëkk géej ndar duñ ma weddi ñi dëkk caw leen booru tëngéej duñ ma weddi xam nañu géej jaan gën a topp si géej gi topp si nag day lekk suuf si ñu wax érosion côtière di lekk suuf si soosu nag day am jeexintal ni plage yi dootul bëreeti non seulement plage dootul bëreeti mais suuf si boppam des fois day gën a avancé di gën a dem yooyu nag dafa am ay jeexintal ci tourisme boo xoolee Sénégal tourisme lu am solo la ci tourisme mais tourisme li ñu soxla mooy plage li ñu soxla mooy hôtel yu baax te hôtel yu baax ay plage en général ci bëri ci booru géej gi la nekk bu géej gi doon bisi nag day indi ay problème indi ay jeexintal ci yu mel noonu donc impacté suñu économie boo xoolee aussi li ñu naan salinisation des terres mooy xorom si buy topp si boo xoolee diggante Fatick ba diggante Kaolack boo xoolee lépp sa ndeyjoor da ngay gis ni lépp dafa mel ni désert ndox mi moom moo avancé ba léegi sax nit ñaa ngi commencé di wut foofu xorom loolu tam dafa ay jeexintal donc yi nga xam ne fanaan mën di ji mën di bay ceeb mën di bay lépp ngir ndox mu sell ndox mu duus léegi nag ndoxum xorom si dafay ñëw bu excès nag moo tax yéen ñu bay yu bëri doo ko mën a defati ndax gàncax gi bëggul ndox mu ànd ak xorom donc yooyu yenn jeexante la ci biir mais jeexte ëpp na loolu boo xoolee supposons ni jamono yi tëddee en général yenn période yi booy xool taw bi daan gaaw bu njëkk ba léegi taw bi day gën a yéex taw bi tamit ni muy jeexee gën a yéex yooyu yëpp coppite yi nga xam ne indi coppite ci jamono ji donc coppite yooyu di indi ay jeexintal suñu dund léegi li ñu war def nag mooy ni ñuy dundee ñu essayé koo soppi bu mu gën a méngoo ak climat bi loolu nag
lu météo di bëgg nit ñi di xalaat nit ñuy solo nit ñuy tabaxe nit ñuy dëkk suñuy dëkkuwaay surtout ba ñor fu nekk da nga dëkk fa xool yoonu ndox yi xool yu mel noonu suñu mbayin tamit xam ngeen ne mbay yoo xam daal antu wut yeneen variétés yoo xam ne gën a antu yu mel noonu yooyu yëpp lañ bëgg nit ñi commencé di ko jël ñi nga xam ne tamit dañuy mën a di gérer ñi nga xam ñoo nekk au niveau local di gérer ay maire ay élus locaux di gérer kii war nañu mën a xalaat ni ñuy gérer ñu mën ciy dugalaale mbirum climat xam ni kat naam lii laa bëgg mais est-ce que climat bi na ko permettre est-ce que lii na mën a dëppoo ak méngoo ak climat yu mel noonu lañ bëgg nit ñi commencé jël commencé di ko dundee boo xoolee aussi ci jën yi da ci am jeexintal boo xoolee suñu mbokk nappkat dañuy wax naan fi mu toll nii dafa bëri ay tolof géej gi di gën a sàmbaraax géej gi di gën a metti ensuite ñoom dañuy dem sax duñu am dara li koy indi nag mooy des fois tàngoor bi ñuy tàng muy changement climatique bi dafay gën a tàngal ndoxu géej gi bu gënee tàngal ci kaw ndoxu géej gi jën yi ñoom amuñu ay yére il faut ñu mën a dugg ci dund ci ay température yoo xam ni ci lañ mën a dund léegi température bu ko amul ci kaw dañuy gën a dem ci suuf ndax géej looy gën a dem ci suuf muy gën a sedd géej looy gën a dem ci suuf muy gën a sedd donc géej jën li ñu gën a dem ci suuf suñu mbokk nappkat yi ñoom amuñu ay jumtuwaay yoo xam ne leen permettre ñu mën a dem ci suufa suuf mën a jàpp jën yi li ñuy def rek mooy du ñu mën a jëm jën yi yeneen bateau yi xam ne ñoo jóge feneen bu ñëwee ñoom am na ñeen jumtuwaay wala tamit ñu dem ci leen dëkk yi xam moo gën a sedd moo tax suñu mbokk nappkat yi di nooraan di dem ay Mauritanie yu mel ne ndax moo gën a nekk ci nord bi ñu dem fa pour mën a am ay jën mën a tuddee yu mel noonu donc yooyu yëpp ay jeexantal la yoo xam ni nappkat dinañ ko am baykat yi am ko nit ñi am ko ci température bi ensuite ay phénomènes yu bëri di xew di ay problème moo tax ñu war a góorgóorlu bu baax a baax ba xool ni ñuy dëkk ni ñu mën a def ak changement climatique donc daal ci tënk gis nañ ni coppite ci jaww ji muy coppite ci jamono ji day am ay jeexintal yu bëri ci doomu aadama am jeexintal ci bëri ak dëkkuwaayu doomu aadama donc loolu li ñu war a def rek mooy fexe ba nañ mën a def ba jël climat mën ko intégrer nañ mën a def ba laaj météo ay bataaxal yoo xam ne nañ ko mën a utiliser pour mën a suñu dund gën a ñoŋ lii nag laa leen bëgg indil tey suñu émission incha allah beneen émission la ñu indil lañ mën a def ba mën a freiner changement climatique ba mën a freiner coppite gi ñuy gis ci jaww ji nañ mën a ba freiner ko am na ay action ñu mën a def am na ay mbir yoo xam ni ñun ñoo ko sooxe en tant que nit war nañ ko mën a def incha allah beneen yoon dinaa leen ci waxal ngeen bañ a fàtte nag ñëw suñu réseaux sociaux yi muy réseaux sociaux yu ANACIM boo leen fa ñëwee incha allah question boo leen posé incha allah nañ ci indi suñu xalaat jërëjëf ba beneen yoon